sunu cant yi ci liggéey bi nga ñu doon liggéeyloo muy yabal gi nga ma yabaloon ma demoon aji Makka waaye aj ge it ci ndigal laa ko defee nga boole ma ak président ne dalaa joxoon ne nga yabalal ko kenn mu ànd ak moom ci aj googu it bañ ca demee ñu ngi lay xamal leen lañ ca war a def lépp maag bokk yama fa tasel ay kilifa say bokk yabal leen sëñ Mbay Si Mansour sëñ Cene Ba sëñ Mahi Ñas ñooñu ñëpp seen délégation ñëw nañ waaw ña nga ca waaye ñoom ñëpp ñu ëmbale aw yiw ak fonkeel ak cofeel ñu ànd it àndin wu rafet ànd ak mbokk ba yëfee jeex ba démb lañ mujjee Madina ànd ak président jógee Munan dem siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ma seeral la ne muy Kaaba ga muy barab yu tedd yëpp ba ci Madina giñ mujje fu ma ca dem fu ne lenn képp laa la fay ñaanal Cheikh Abdoul Ahad sa waajur wu tedd ba nga xam ne da ngeen bari lool lu ngeen nuroo te pas-pas baag dëggu gaag tabe gaag yëpp damaa gis sëñ Abdul Xaadir ba mu ko yóbbu mag mu di ko tàggu si belal gii te ba mu del si fekkaatu ko fi ca kori googa da ko ne Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko boo demee ca Kaaba ga ak ca barabu Yonent bi ñaan naa la boo fa ñaanal dara lu dul lii ma lay bëgg a wax mu ne ko boo demee ñaanal ma sëñ Tuubaa nangul ma sama taalibe bi amaatul ñaari weer mu kon nag loolu la leen rek laa la fa ñaanal liggéey bi ngay liggéeyal sëñ Tuubaa gërëm la ci ngërëm loo xam ne kawe na sa njort ba mu àgg foo ko foogi wutoon sëñ Tuubaa nangu la sa liggéey ak sa taalibe bi ndegam doomi sëñ Tuubaa ko ñaan manis na ko ñaanal ko sëñ Tuubaa nangu la sa taalibe bi te loolu lépp a ngi ci soxla ma leneen waaw jërëjëf nekk lépp soxla ma ci dara jërëjëf toogee foofu maag bokk yooyu yëpp ak président genn kàddu la yëkkati xamal ko ne ko su ma soñoon sëñ daara yi ñu tëj leen di ay njuumte la leen di ay tuuma la maa ngi lay ñaan ci barabu tedd bii nu ne kilifa yi diini yëpp toog man sëñ Muntaxa moom yebal waaye maa ngi lay ñaan nag nga dimbali nu sëñ daara yooyu nga yeewi leen fexe bañ gracier leen ci tabaski gi ñaan naa la ci saase la jël téléphone au ministère de justice ne ko nañ xool nuñ ko gën a mën a régler bañ daal dem ci ëllëg sa la ne ma ñëpp yeewi nañ leen ministre bi dana la jox liste bi ñu daal di may jox liste bi fa saasa laa daal di woo Moustahine mii ne ko neel sëñ moom laa doon liggéeyal te liggéey bi sotti na ndax ma ni mu fonkee alxuraan waa daara yeewi nañ leen na ko yëg Moustahine tontu na ma ba ma dégtal ko ne ko si mine ne gërëm na li ci kon nag dama la doon liggéeyal rek te yaa ngi nii liggéey baa ngi doon ma jëbbal la ko sëñ daara yi daal ndam luñ ci am yow ndax yaa taxoon ma doon ko tabarkalla loolu la liggéey sëñ Tuubaa la loolu liggéey sëñ Tuubaa waaw moom ko sémbu te daag alhamdulilah rabbil alamin moom li ma ci def firnde rek moom mii waxoon naa ko ne ko da nga liggéey sëñ Tuubaa lii nag fa tabaarakallaahu tàmbali bu amul yem waaye lay doon waaye léegi bu yemoon ci yéen ñii képp mu doy yéen ñii nga xam ne ànd ak moom ci buntu boobu bu fekkoon ne yemoon na ci yéen képp kon mu doy ndax xam naa dana jàll waaw dama bëggoon ci moom liggéey sëñ Tuubaa dana jàll te it damay ñaan ma yàlla bàyyi ko fi nag am sëñ Tuubaa dara jàll yàlla bàyyi ko fi yokk fan bu mu gën a gudd lool mu tëbb ko wéeral ko ànd ak kàttan gu mën a àggale yéenam ci sëñ waaw loolu waaye bindoon naa ko yaa ma da nga liggéey sëñ kon liggéey bi fi ci tam yéen ñi la tàmbalee daal lu yéeme na